asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen nuyu di leen ziar professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay nuyu suñ Pape di nuyu mbokku internet yëpp. waaw di leen fàttali yéen ñuy suivre professeur Ousmane Ndiaye lañ dalal muy borom Boga Bio nag nekk benn mun naa ni kuréel gu mu taxawal boo xam ni pour faj la lu jëm ci ay gàncax lay sukkandiku pour di faj muy tradipraticien mu nga nekk fële ca diwaanu Kër Massar pour ñi nga xam nag soxla nañ professeur personnellement. waaw mun nañ ko contacter WhatsApp ci numéro bi nga xam ne moom la ñuy def ci suuf écran chaque vidéo voilà. léegi nag professeur dañoo bëggoon ñëw ci vidéo bi tey nga xam mooy dernière vidéo de la semaine ci rubrique développement économique ñu bëggoon a ñëw ci ñi nga xamante ni maanaam daa am loo xam ne xam nañ ko. xam-xam bu mu mun ci nekk nag moo xam maîtriser nañ wàllu maçonnerie moo xam mécanicien moo xam-xamu droit ay avocat la ñu jàng ba yëy kayit yi moo xam ñoo xam ay ingénieur informaticien boo xam man daal xam-xam moo xam ni kon mokkal na alxuraan ba bañ formé ko moo war a mën a jàngale maanaam daal nit ki am na loo xam ni xarañ na ci waaye nit ki day sommé dara mënu ko yor ndax day sommé amul lu mu liggéey te ñu nekk ci ère nouvelle technologie kooku lan nga koy conseil pour mu mën a génn situation bu nekk waaw Pape da nga may laaj question boo xam ni yow lañ ko waroon a laaj yaa ma ko gën a waaw yow laa ko laaj parce que loolu mooy si liggéey daanaka yow li nga may laaj nii mooy si liggéey te yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi yaa ngi ciy dimbali ñëpp ba ci vidéo bii may def ak doomu aadama yi keroog maa ngi wax benn waay barki dem ma ne ko lépp nag lu ngeen am Pape sant leen ko Pape parce que ginnaaw yàlla moom la yaa ñëw di wax de donc waaw mais xam nga yaa ko indi idée bi nii man damaa toogoon sama ruq rek jàpp sama njàmbur comprendre nga nekk sama école ak yu demee noonu ak di kii ndànk-ndànk mais mooy li nga wax c'est-à-dire que dañoo nekk ci développement ci jamono joo xamante ni compétence boo mënti am même bu dee fecc mën nga ko valoriser li tax may wax loolu mooy man ci vidéo yi may def dafa am lu bëri lu ma ci jàngat surtout commencement vidéo yi Pape boo seetloo li ñuy waxtaanee yépp yaa naan mën nañ waxtaanee nangam ak nangam mais man bu njëkk su ma doon xalaat ñu war a waxtaan ci ngeer dama tax ngeer est-ce que jar na waxtaan si pour yow ñëpp xam nañ waaw pour man ñëpp xam nañ boo demee dañu waxtaan ci man te man loolu luñ ciy waxtaan c'est-à-dire da ngay xam ne wax nag naan lii ñëpp ko xam fekk ndekete kenn xamu ko daanaka exemple est-ce que yaa ngi comprendre niveau bi may waxee si mbir bu yombee ci yow waaw kay day yomb na ci ñëpp ba mu ëpp ba nga xam ne yow bu nee la dañ ci waxtaan sax doo xam looy wax ndax doo xam fooy commencer fooy yem effectivement te da ngay gis ni ndekete nit ñi soxla nañ ko day maanaam yow daal ci sa bët da nga naan lii daal jaruma ciy waxtaan su ma waxtaan nit ñi dañu may xeeb ndax du daal ndekete loolu la nit ñi soxla boo ko waxee rek xam ñun ñi déglu xam waaw kay moo tax ma wax la loolu léegi nag dañoo toll ci jamono boo xam ne Pape lépp lu nit ki xam domaine bu mu mënti nekk nag muy maçon muy carreleur muy menuisier métallique muy menuisier aluminium muy jaay boutique ak lu mu mënti doon liggéey loo xam ne xam nga ko rek yow ak lu mu mënti doon jël ko di ko créer contenu di ko wane am na ko soxla si effectivement surtout nag ñi nga xam ne dañoo am connaissance xam-xam léegi loolu la ñuy wax une école apprentissage à distance léegi yaa ngi jàngal nit ñi loo xam ni yow boo ko deful woon ñoom duñ ko xam bien sûr exemple man vidéo yi ñuy def rek ñu bëri nañ may woon ni ma liñ ci joxe ñu ngi koy def bien sûr ñu ngi gis résultat donc mu toll foo xamante ni da ngay créer li ñuy wax benn école boo xam ne da ngay jàngale à distance exemple yow xam nga dara ci wàllu lasraar comme ñuy def lasraar nga koy jàngale am na ñu koy déglu am ñoo xam ne seet gi donc boo ko doon jàngale da leen di soxal léegi ko mën ngaa seet del wax gars yi léegi ñu commencé laa woo wala nangam bien sûr mën nga defar ventilateur del defar say ventilateur saa booy defar ventilateur wane ni nga koy defaree dugal mën nga réparer télé wanal télé bi nii nangam dugal mën nga defar carreleur mën nga nekk carreleur nga boo xëyee liggéey ba wàcc dugal maçon nga liggéey nga bâtiment fondation dugalal maanaam sa TikTok laa wax ko wala sa YouTube dëgg la ainsi de suite loolu boo koy def nit ñi bu yàggee dootoo chemin parce que
am na koo xam ni tey am na master. waaw. am na licence. am na xëy na sax doctorat. te mi ngi chômé. bien sûr. léegi doctorat en quoi. bu dee en droit. defal say vidéo en droit di ko dugal. bu dee en anglais professeur anglais nga defal say vidéo anglais di jàngale anglais di ko dugal. am na ko soxla. am nañu ko soxla. ainsi de suite bu dee mathématique. nga dugal di jàngale. comprendre nga bu dee lasraar la. nu ñuy adapté tour nu ñuy takkee ainsi de suite même bu dee imam sax sa xutba yi di ko dugal. sax yaa ngi nit ñi di ko soxla. c'est-à-dire lépp parce que parfois. ñu baal ma ci kàddu gi da nga dem ba da nga naan sénégalais xamuñu dara. alors lay nuru surtout ci wàllu diine. si. parce que yow da ngay toog. toujours dama koy faral di wax da ngay toog ci juma. imam di xutba. nga gis mag mu 80 ans wala 90 ans. wax tàll bi jaaw di wuyu téléphone. naan sëgg ci téléphone di xool sëgg ci téléphone di wax naan te imaam ngi xutba te loolu ñu ni laal charia daf koy tere. mag mu toll noonu bu dee xamul loolu kay. donc kon yooyu nga koy dugal. ngay jàngale. lu élémentaire jàngale ko. am na koo xam ni. am na âge bu kawe mais niveau élémentaire la toll. moo tax jàngale rek. voilà boo xew effectivement. xam naa yow it boo amee loo ci mën a sànni. parce que boo xoolee. xam bu njëkk ba boo bëggee def jàngale ci internet da ngay créer site internet. plateforme yoo xam dafa xaw compliqué ci ñu bari mënuñu ko. mais léegi réseaux sociaux yi ñoo remplacé loolu. il suffit nga am compte YouTube. compte TikTok compte Instagram. comprendre nga. loolu doy na. mun nga ko utiliser wala boo bu yëpp nga wut ñaar. YouTube TikTok. loo xam ne yomb na. comme li nga wax ngay defar ay vidéo di dugal. te dafa am nag li tax. mu jar def daa am benn secret bu ci nekk. gis nga professeur. lépp loo mënti di jàngale. ngay def ay vidéo bañ cee nëbb benn secret di wala lépp di ko jàngale. 10% ci ñi ngay jàngal. ñoom ñooy xool li ngay jàngale dem di ko appliquer comme ni nga ko defee nga am du soxla sax ñu lay woo téléphone la ñu. 10%. 90% yi. dañ lay contacter pour nga defal leen ko. te pare nañ pour fay la pour nga defal leen ko. ok loolu secret la ma bàyyi ko gars yi bu ñu bàyyi ko xel. soo wane woon tey nu ñuy réparer tey télé. nga télé bu yàqu bu ñu la indil. nga teg sa caméra filmer expliquer gars yi télé bi dafa yàqu. nangam ak nangam moo si panne nii lañ koy diagnostiquer nii nga koy xamee nii ngay ubbee télé bi. nii ngay xoolee pièce bi ci panne. maanaam fii nga koy jëndee boo demee jënd ko foofu nii nga koy remplacer ba taal di topp procédure ba taal télé ba télé bi tàkk. su amee téeméeri nit yu seen télé panne. fukki nit yi ñooy def li nga wax réparer seen télé. 90 personnes yi ci des dañ lay contacter yow pour nga régler leen télé bi ñu fay loolu na ko nit ñi noté foofu la secret jàngale ci internet nekk li ngay jàngale bu la neexee bu ci nëbb dara waaw ñu bëri duñ defal seen bopp parce que seen bopp dootoo leen doy ci mbir mi xam nga ñu xam ne yow expert nga ci mbir mi yow yaa leen di doy ci yaa leen di gën a doy ko seen bopp comprendre nga loolu dem na ko nit ñi bàyyi xel bu ñuy jàngale buñ jéem a nëbb dañuy jàng pour wut liggéey. si. ñun dañuy jàng pour wut liggéey. bien sûr. te liggéey boobu du weesu lu ci bëri. ay 200 000 yu ñu lay fay 150 000 300 000 bu bëree bëri. comprendre nga. si bureau. da ngay gis un ingénieur boo xam ni exemple mën naa am 200 000 la nga fay wala 300 000 exemple. te pourtant am na loo xam ni. su ko defoon li nga wax nii moo gën fukki 200 000. fukki salaire donc kon. dëgg la de. lu waay di def rek dafa te yàlla tax. waaw parce que bis dina ñëw. même buñ la fayul yàlla moo lay. yàlla day fay fayu yàlla day fay. jërëjëf professeur. merci ñu leen di remercier leen jox rendez-vous yeneen vidéo yi si des semaine prochaine incha allah.